صلاة الذي في كل سهر وفي سفر أماني على ما حل مع الحبس والزبر فلاحي بكوني عبد ربي قديمه عجيب به لي جاد مغن عن النظر. kon ñu xam ne ab taalibe loolu mooy warteefam loolu mooy warteefam ndax bu jëfee ndigal sëñ bi rek mbiram dana jag àdduna dana jag àllaaxira ndax lim ñu digal mooy gis ngeen bay di siw yooyu muy wax ne yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muxsinin ma ngi mën a wax ci ñetti xaaj yi diin yi boobu lay del siwaat daal ne yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man yéen ñi nga xam ne yéene na maay seenu sëriñ na ngeen doon ñoo xam ne ñu gëm yàlla ngeen di doon ñu am pas-pas bu sell ci yàlla bu noppi nag doon ñoo xam ne ay jullit xaqan ngeen di doon bu noppi nag doon ñoo xam ne ay sellalkat xaqan la ñuy doon muy ay nit tasawuf dëgg la ñuy doon daa ne mumtasilina kullama bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar tey topp lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi leen bind di leen dundal moo leen ko digal teg ci it ne wajtaniboo kulla jumlata ma anhu naha fi zahirin wa batinin zawid nuha nga xam ne da wax ne lépp loo xam ne tere nañ ko na ngeen ko bàyyi am feneen foo xam ne day wax ne yaa mutaalliqu wasaytukum yaa man taallahu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatraku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabir maa ngi leen di dénk yéen ñëpp ñi nga xam ne aju ngeen ci man ngeen moytandiku lépp loo xam ne suñu borom da ko araamal ba mu leer naññi ci alxuraan leer naññi ci xadis leer naññi ci jàngale ñi nga xam ne ñooy jàngale diine na ngeen ko bàyyi kon ab taalibe war na xam lenn loo xam ne lu araam la mu cay nekk du warte fa amul sañ-sañ boobu ndax ndigalu sëñ bi la sëñ bee ko tere mu daan ne it lépp loo xam ne dañ koo sib sax nga xam ne dañ naan yeggul ci araam waaye bàyyi nga moo gën def ga nee na maa ngi leen digal ngeen bàyyi daa ne lépp loo xam ne dafa lënt muy leerul ndax lu araam la wala lu dagal la nga xam ne soo ci dugga mën na laa yóbbu ci lu araam kon yooyu tamit maa ngi leen digal ngeen bàyyi ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala te loolu daf ne yéen ñi nga xam ne yéen aj ci man ñëpp laa ko digal kon ci bu ñu jàppee ne ñun li war suñu digganteeg sëñ bi dañ koy xool feneen wala ñu koy jàng feneen ndax sëñ bi moom ba mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jël def ko muy roy waayam moom yonent bi rek la daan xool ci moom lay jàngee diineem ci moom lay jàngee ak jaamu yàllam nun tamit yaakaar naa bor boobu dañ ko war a fay Sëriñ Tuubaa muy li ñu war a jëf wala ñu war ko wax waruñu cee demee suñu xelum bopp ndax diine tegewul ci xel Seydina Ali day wax ne inna diina naa mabniyun ala naql la ala munasabatil aql suñu diine yi dañ ko tabax ci tuxal yàlla nee na yonent bi nee na borom xam-xam boo xam ne kenn werantewul ak xam-xam ak ragal yàlla nee na waaye nee na teguñ ko ci lii de yaakaar naa ne rafet na wala lii yaakaar naa ne baax na nee na teguñ ko fuuf kon taal bi loolu la war a jëlaat ba lépp loo xam lu muy dund la rek mu leer ko naññi ne lu sëriñ bi teg loxo digle ko fii jamono toll tey nag xëy na mënees na ko comprendre ci benn côté ndax mbir moom saa su yàggee rek dana am ay rax ndax l'islam ji ku ne gis na ñoo xamante ne tey yow mi nga xam ne jullit nga da ngay jaaxle sax ci ñoom liñ ne ci l'islam lañ bokk ndax li l'islam jàngale mu leer nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko mu leer nañ ñoom bokkuñoo foofu gis-gis te tey jii boo waxee ñu ne leen ci l'islam lañ bokk waaye li nga xam ne mooy fii yoon yu toll yi da ngay gis ñoo xamante ne tey yow sa bopp bi nga xamante ne yaa am gis mbindum Sëñ Tuubaa mu bind ko nga gis mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa jamonaante moom bind ci Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne ay taalibeem leen ñu bind ci moom nga gis loolu ak gis ñoo xam ne nit ñuy doxee ñu ne ñun kat ci Sëñ Tuubaa lañ bokk te kenn gënuñoo gëm Sëñ Tuubaa te kenn ëpp ñu ci Sëñ Tuubaa cër
da nga koy faral di gis waaye mbirum Sëñ Tuubaa mbir la moo xamante ne su ëllëgee kenn du am aw lay ci moom ndax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lislaam bàyyi fi alxuraan ak xadiis ne bu ngeen ci toppee du ngeen réer mukk Sëñ Tuubaa dafay bàyyi mbindam ne su ngeen ci toppee du ngeen réer bu mukk kon nanu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xam ne mooy sunu digganteeg Sëñ Tuubaa ndax li Sëñ Tuubaa yor muy ay xéewal ak i may faaw rek dafa am lu ñu lié ak moom muy dañuy digal ñuy def mu ñuy tere ñu bàyyi saa boo xamante ne Sëñ Tuubaa du ñu digal ñu def du ñu tere ñu bàyyi buumu kóllëre gi nga xam ne moo doxoon suñu diggante ak moom day daal di dagg kon nañu ko royaat xoolaat ko toppaat ko ndax daf ne woon moom banaytu taatiya bi itibaa'i bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i sama topp yàlla man du ma ko làmbatu du ma ko xalaat du ma ci demee nu ma neexee waaye dama koo teg ci alxuraan teg ko ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci li nga xam ne borom xam-xam yépp dañ cee dëppoo te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sama xeet yi duñu daje ci ak réer kon banaytu taatiya bi itibaa'i bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i kon ñun tamit li nga xam ne moo nu war bu fekkee dañuy liggéey sëñ bi ni ñu ko war a liggéeyee yëpp bind na ko magi taalibe yi nga xamante ne it ñoo jamonante woon ak moom ñu si bëri seeni waxtaan ñu ngi fi ndax yàgguñu ñenn ñi it yàlla may neen ñu bind kon war nañoo mën a dem gëstu waat bu baax pour suñu taalibe léegi da ngay gis koo xamante ne ci taalibe yi day am benn xeetu pas-pas wala benn melokaan wala yenn jëf te fekk mu ngi yor xasida goo xamante ne di ko jàng la ci Sëñ Tuubaa di wax yépp moom luy dal ci kawam la xam nga li ngeen di gis léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bëraan na koy jàng alxuraan di ko móolu waaye bëraan na koy jàng xasida fekk xasida gaa ngi dal ci kawam li mu wax ne bu yomal xiyaamee alxuraan benn day doon sa seede boo xam ne da lay seede lii wala mu doon koo xam ne day dal sa kaw ñaar yi am na ñoo xam ne ñu bëri su ëllëgee xasida mën na leen taxaw seede leen layal leen ba ñu mucc waaye am na ñoo xam ne su ëllëgee xasida mën naa dal seen kaw comme ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci alxuraan ndax sëñ baa ngi ciy wax loo xamante ne lam ciy wax yépp yow contraire bi nga te ku am seet da ngay faral di ko gis loolu nag li ko waral mooy bu xamoon li sëñ bi di wax ci biir xasida googu yaakaar naa daa war a fexe ba loolu koo gis xam ne kii moom day jëmmal xasida gi ci zaahir maam li ne ci xasida gi ci biir moom lay fexe mu jëmmal ko ci boppam ni nga xam ne noonu la ñuy waxee ne waa Touba ci kanam dañoo ñëw jël Matlabul Fawzayni li ci Sëñ Tuubaa wax ñu koy jëmmal ñoom ci nit mën koo teg bët waaye yaakaar naa kenn ku ne kuy durus xasida gu ne lii sëñ bi ëpp li muy ñaan ci xasida gi di ko ñaan suñu borom da ngaa war a fexe loolu yow ngay jéem a dund loolu lépp loo xam ne da ci muslu yàlla wala mu koy daw yow ngay fexe tamit loolu ku la xool du la gis ci loolu kon ñu xam ne ci tënk rek sëñ bi li mu woote mooy lislaam loolu kese la woote mooy tawxiid fiqh ak tasawuf ni mu ko waxee ñett la ci yóbbu muy ilmu naafi amalu saalih adabul mardi loolu mooy li nga xamante ne ci gàttal mën nañ ne moom la sëñ bi woote li war ki ko wuyu si nag mooy la ko sëñ bi digal mu def wala mu ko tere mbaay ndax Alxuraan ba mu jeex ay diglee ci tere la bu fekkee da ngaa ñëw doon ab jullit tamit loolu rek nga mën a def mooy li la yàlla di digal da nga koy def li mu lay tere nga koy bàyyi kon su ko defee ñu ngi jégaluwaat baax a baax xam naa liñ bëgg a leer yëpp mën naa am suñu làmmiñ mënu ko leeral bu baax waaye alhamdulilah ndegam sëñ baa ngi incha allah dana gën a indiwaat bu baax a baax ak yaatal ci tomb boobu ba ñu gën a góorgóorluwaat ba bu ëllëgee ñi nga xamante ne du ñu am mbetteel wala yaakaar gu tas seen diggante ak sëriñ bi suñu borom fegal ñu loolu ndax li nga xam ne la nit di nekkee ci dara ba ni ko Alxuraan waxee su ëllëgee mu yaakaar ne am na dara ci yàlla ndeke contraire moo fa nekk loolu nag ak mën nañ ne ak waru la ni ma ko mën a waxee te li koy waral léeg-léeg day bëri moo tax nag ni ñaan suñu borom rek mu gën ñoo def dëgg-dëgg taalibe bi sëriñ bi
tey li nga xam ne la sëriñ bi bëgg ab taalibe bi mel ko suñu borom mel loo ñu noonu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu